yella fii dara xewul kon yella kaanaka nigga am African danga doon nelaw ma yella waxal sa gaay ñu bàyyi meew muskalof na ma tu cere naaw man si rek te yu amul frein sa moytuwul lab ci sa deret naaw ñetteelu bët bi di wama ñaar moom ma naandal mbëtu aarif te baani nga kon ko bi koole sa salaamaaleykum. maaleykum salaam. tur bi naka la. Soxna Koumba Ndiaye. Soxna Koumba Ndiaye. naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy ñàkkum ndox mi nga xamante ni mooy gàllewuloo fii ci diwaanu Ndakaaru. metti ñàkkum ndox mi metti dong da ngay commencé 2 heures du matin di root ci ñu dëkk fii ci koñ bi di root ba fajar doo am sax ñaari bidon ndox. déedéet waay. bu fekkee ñu mel ni ñun ñi am dëkkatuñ ci koñ bi nag amuñu dara nga sama añ baa ngi dafa lamb xam nga la ko tax a lamb. ñàkk ndox. ñàkk ndox. yàlla xam na ko heure daana fekk ma jaay ba ñibbi. déedéet waay. barke yonent boo bëggee mu ubbi bool bi ndox moom. tey añ bi dafa lamb nag ñàkk ndox amuñu ndox. da ngay xëy ci suba ba ngoon jot di wër ndox lii moom war nañu cee dimbali te yàlla rek tax ñun ñëpp a sonn. léegi daa mel ni ñàkkum ndox mi fépp la de. parce que bu ñu xoolee am na ñi nga xamante ni ay jaaykatu sow lañ amul lu ñu wayale. amuñu dara lu ñu wayale pëlu sow bi démb ba léegi xaw ma nag moom fu ma amee ndox ci fajar waaye démb jaayut sax ndax ñàkk ndox. déedéet waay. maa la wax loolu. lan ngay wax gouvernement bi. xanaa ñu dimbale ñu ngir yàlla comme ñun ay doomi gor lañu ñun ñëpp Sénégal ay gor doo nga fi ne xam nga lu ñu xam. daan suñu doole liggéey te ku ci nekk la ngay liggéey di ca yëngu. fa la sa teraanga nekk. déggoo li ma la wax yàlla xam ne sama bool boo ko ubbee li ci des mat na 15000 francs. billaahi. mën ceeb bi sëñ bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. tur bi naka la. Babacar. ñu ngi la fekk yaa ngi ñëw. Babacar nan nga gisee li nga xamante ni mooy problème bi am temps yi muy ñàkkum ndox fii ci banlieue bi fii ci diwaanu Rufisque nan nga ko gisee. dëkk bi de moom wax dëgg yàlla moom métti na quoi franchement parler quoi des fois dañuy bëgg a sangu duñ mën a sangu en plus tam suñu yaay yi dañuy sonn quoi. waaw dañuy wër ndox ba sonn en plus tam ñun tam 4 heures du matin bala nga mën a am ndox rek foog 4 heures du matin jot quoi mooy loolu noonu. waaw sonn nañ trop franchement parler quoi ñu ngi ñaan autorité pour ñu gëstu ci domaine bu mel noonu quoi. en plus autorité bala ñu leen di gis rek foog élection jot quoi mooy loolu noonu. waa ndox mi lan la pression bi moom moo xaw a yéex wala qu'est-ce qui se passe réellement. waaw pression bi yéex na tam ndox mi tam baaxul quoi ndox mi tam suñu yoree xonq quoi. waaw ndox mi franchement parler baaxul quoi motul naan quoi sangu rek la mën quoi. waaw ak jàpp kese. waaw merci. soxna salaamaaleykum. maaleykum. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. tur bi naka la. Awa. Awa. Awa yaa ngi ak sa pande foo jëm nii. damay dem rooti. rooti. kon Dakar am na fuy ñàkk ndox ci Dakar. waaw fi mu ne nii fépp amul ndox. nit ñaa ngi wër ndox. lii comme guerre. déedéet waay kon fan ngeen di wutee ndox ni teen ba. teen. waaw kon am na ñuy naan ndoxu teen ci biir Ndakaaru Njaay ba léegi. waaw comme ndox amul kay. ñuy def ba ndoxu teen bi setee si la ñuy tànk di naan. mais da ngeen koy bouillir pour di dindi microbe yeeg yooyu wala. waaw d'accord. dañ siy def eau de javel pour mën see naan. kon gëj ngeen am ndox nii. waaw gëj nañ am ndox depuis 6 jours xanaa depuis kañ dañ gëj am ndox. jërëjëf merci beaucoup. soxna salaamaaleykum. maaleykum salaam. tur bi naka la. Seynabou. Seynabou nan nga gisee li nga xamante ni moom mooy ñàkkum ndox mi am ci fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay. xanaa métti rek ku baax métti na trop moom nga xam ne mu xëy di rooti moom di yenn ay pan neex si xol. bilaay walaay ñu saa bu ñu xëyee dañuy rooti te loolu moom neex moom nañ cee jug de métti na de. te am ngeen ay robinet. waa am ñun moom suñu fii am robinet moom kër gi la ñuy rootee. waaw am nañu robinet moom. mais dama gis am ñuy root ci teenu jàkk ji. si doon jàkk ji. waaw robinet fan yi dafa tëj moo tax moo war a root bi foofu rek. ñaata fan a ngi nii robinet tëj. ñun daal fee damee mën na ay 6 jours da xam ne su ko ëppul sax daal. waaw ci diwaanu Rufisque. waaw fii sant yàlla ngi fi nii. d'accord lan ngay wax gouvernement bi. mu jàppale ñu rek xam nga moom métti na ku na xam ne moom root ñeex yella fii dara xewul kon yella soo defee ne ma African danga doon nelaw mi yella fii dara xewul kon yella kaanaka ne ma African danga doon nelaw mi yella man fii dara xewul kon yella rocci ru podcast moom on the break